ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc inshallah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nuyoog siyaara waa daara Hikmatul Yawmi groupe yëpp parce que yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale li ñu tàmbali woon démb ci barkeelu ci téereb Sëriñ Tuubaa ba ñuy wax Maxaaliqu Niraan nga xam ne ci wàllu tasawuf la ko way te jukki woon ci ay abyaat yoo xam ne dafay soññee ci wàllu xamlu ak jëfe ngir yàlla ndax ab jullit dafa war a xamlu xam-xam ngir xam li yàlla digle mu koy def ngir yàlla xam li yàlla tere mu koy bàyyee ngir yàlla ni ma waxee rek Sénégal nag dañoo am aaday lu nekk ñu féetale ko aw askan xam-xam ñu bëgg koo féetale doomi soxna yi wala sëriñ si ñii ñu féetale leen tëgg ñii ñu féetale leen aw ñii ñu féetale leen leneen Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee yooyu la doon dindi xeeti aada yooyu ba tax na dafa dajale woon ñëpp ci alxuraan ak sunna yooyu yëpp sax ay métier la yoo xam ne bu ci nekk baax na waaye nag fi nga xam ne ñëpp fa lañu war a dajee moom mooy sàkku xam-xam kooku waruñu ko féetale wenn askan di leen ko bàyyee moo tax day wax ne xam-xam ak jëfe ñaari wuri si gànjar lañ yoo xam ne nii dañuy xëccal jullit bi yiwu àdduna ak alaaxira mu ne waaye nag ñaari cosaan yooyu muy xam-xam ak jëfe bi ci gën a tedd mooy xam-xam ni mu dikkee ci sunnat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani wa ashraful aslayni ilmun quddima kama ata bihi hadisun qad sama ndax nee na jëpp jëf lu mu baax ak lu mu rëy bu tegewut ci xam-xam mi ngi mel ni pënd bu ñu wesaare maanaam du amal njariñ borom loolu itam neex naa dégg neex naa misaalit ndax teykat bu fekkoon da ngaa ñëw fàkk rek di tabax sab étage wala sab terrasse te defoo fondement kon a xam na ne du sotti loo xëy tabax bu ngoonee day daanu day toj kon fondement mooy xam-xam tabax mu raase jëm kaw nag mooy jëfee waaye xam-xam lu mu am njariñ it ak borom lu mu ko bari la te jëfewu ko itam mi ngi ko misaal ci mbaam mu saf ay téere kon a xam na ne mbaam bu safee ay téere lam saf am na njariñ muy téere xam-xam yi waaye nag du ko mën a jariñoo coonam kese rek la cay am moo tax mu ne is kullu amilin bila ilmin yura fa saxyuhu mithlu habayin nusira wa man xawa xilman walaysa yaxmalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu mu ne waaye it bu ngeen di sàkku xam-xam it na ngeen ko sàkk ngir jëmmi yàlla rek bu leen ci jublu xëccoo bu leen ci jublu puukare bu leen ci jublu tamit di exploiter nit ñi xamul yéen ñi xam bu leen jublu di exploiter ñi xamul bu leen ci jublu it ñu leen di jox ay addee yu ngeen a def ci seeni poos nee na képp koo xam ne yii ma wax moo tax ngay sàkku xam-xam sa xam-xam du la jariñ dara waaye day mabbu sa diine moo tax mu ne taallamul ilma li wajhi llaahi doonal manafasati wa tabaahi la taqsudu istimalatal baraya lakum wala hawsakum al hadaya fa man taallama lima qad dhukira fa sa'yuhu fi hadmi diinihi jara kon Sëriñ Tuubaa sànkul dundu kenn libéré na ñëpp tamit ci ñu wuti xam-xam ñu sàkk ju xam-xam te bañ koo féetale kenn ndax ni mu bëgg taalibe yi mel ko bind na ko te loolu kon na xam ne ni boo jàngut doo ko xam kon nag ni mu bañi taalibe yi mel ko bind na ko te loolu ku jàngut doo ko xam kon nañ góorgóorlu te sàkku ji xam-xam ñoo ngi sant bu baax waa daara Hikmatul Yawmi yi ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy def ci liggéey bi nga xam ne ni ñoo ngi koy fas yéene gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa yokk ko ci lañ ko doon liggéeyalee muy yaatalal ko jàng ak jàngale ndax lu ko yiteeloon la
am na ñu ciy bokk waaye ba léegi ñoo ngi ci soññee itam di ci tàllal loxo ñëpp rawatina groupe WhatsApp yi nga xam ne ni Hikma bi dafay xëy di dugg ñoom it ñoo ngi leen di tàllal loxo ku mënta ñëw par kenn nit groupe WhatsApp bu nekk war nañoo mën a daje jàppale ñu ci liggéey bi ndax liggéeyub lislaam la liggéeyub Serigne Touba la te am nañ ci ndigalul Serigne Touba te buñ sañoon nit ànd kook ñëpp ñun ñëpp ñu bokk ko jariñoo àdduna ak àllaaxira yàlla na ci sunu borom defal tawfiq Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo wow day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa la jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñee màcc ñi notari ñi njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha ma stataxtu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.